Mam Jaara bu sa baale way naa la bu sa baale. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokk yu baax yi baaxoo topp site bu mag bi di Asnal Khadim TV tey ñu ñëw fi indil leen image yu am solo yi di tour de famille Mame Massamba Awa Lo mboolem ñi sëtoo ci Massayer ak Manar tabarakallahu mbokk yu baax yi nga xam ne dañoo boole seen bopp ba nekk benn ren jii nag ñu demoon ca Ndakaaro tabarakallahu fekki soxna Fatou Lo moom Alaaji Ibrahima Lo ak soxna Ndey Binta Seck tabarakallahu gis ngeen ko ku baax kaa ngi noonu ñu dem ndeysaan mbokk mi yëpp ñëwal ko lii mooy bi gan ñi agsee war a ndekki tabarakallahu gis ngeen xéwal yu am solo yi bernde yi nga xam ne soxna Fatou Lo def na ko ànd koog mboolem ñu ko jàppale ci liggéey bi gis ngeen ko noonu muy lu am solo dara manqué wul mbokk yëpp ñëw bég xam naa dama leen di bàyyi ngeen dund ambiance defal ma fii lii laay jël waaye daal lii sedd na xol ay bokk yu booloo ba nekk benn di yëkkatindoo di tegandoo fa tabarakallahu lii dafa sedd xol xam naa dama leen di bàyyi ngeen dund ambiance. way naa la bu sa baale kañ naa la bu sa baale Mam Jaara siyaar naa la bu sa baale. mbokk yi gis ngeen ko noonu jotaay baa ngi noonu am solo bu ñu xëyee nii rek la soxna Fatou Lo def ànd ko sëriñam bu baax bi sëriñ As Bey seexub seex moomul Fadilu moom Seex Murtada tabarakallahu yàlla na yàlla defal ko jàmm dolli tawféex yi fu guddal fan wéral cër yi ndeysaan taxawaay bi am na solo mbokk yi xam naa kon lii day vidéo bu njëkk bi rek temps fort bi la ñu wane ci suba teel gi ak ndekki yi soxna Fatou Lo ngi noonu bégg na xolam sedd na ndax mbokk yëpp ñëwal ko waaye xam naa dina leen indi yeneen vidéo yi incha allah ngeen gis la fa xew lépp ci tour de famille ba Massayer ak Manar Mame Massamba Awa Lo. Asnal Khadim TV télé bii liggéeyal Serigne Touba ca nam gën a selle di topp jeexiti Seexida Ahmadul Khadim ak mboolem gaa yu baax yi ko toppoon ngeen mën a abonné ci canal bi bës cloche notification bi di mën a am vidéo yi ak fu ngeen mën a nekk Asnal Khadim TV télé bii liggéeyal Serigne Touba daal mu mat a abonné leen ci Asnal Khadim TV. Asnal Khadim rajafati borom Touba Asnal Khadim Asnal Khadim Asnal Khadim Asnal Khadim Asnal Khadim